ndax booba tubaab bi wax naa ak moom te xamal ko ni dinaa campeloo Leclerc commandant Leclerc ba suba ci tisbaar bu amul nag sa mag ji fu mu nekk danañ ko fa fekk Cheikh Ibra Faty ca njàmbar gaag ngor gaag dëgër ga bëgg a gis sëñ Tuubaa balaa leer xam ne keroog ko wax nañ ni sëñ Omar ñaan ngu njura dañu ko fas wee taxaw yafalum ñetti nawet la ñetti at waxuma la télé waaye du tërëf Cheikh Ibra Faty ñu takkal ko mu départ pexe yi am ci diggante ba ngir mu réer rek yépp am na ci waaye fekk na booba mu xam-xamu ilmu fëlëk waaw waaye lu jiitu loolu maanaam damay wax njàmbaaram googu maa ngi doon ñëw ci xasida xasbunallahu wa ni'mal wakil ci takkusaani ajuma jooju waaye ku ne xam na ne Touba sëñ bi da koo bëggoon def fa juróom-ñaari at fa la ko Sayyiduna Muhammad fekk tamit sallallahu alayhi wa sallam jox ko garaatu xut bu samaan ba noppi mu ne ko bëgg naa lu ëpp lii sëñ Touba bu doon kuy doyal lu baax bu ñu ko nee yow yaay représentant de Dieu sur terre day baax day wax pare naa sama mission mat na bokkul ak kenn ku yàlla sàkk maa la ko wax ambition bokkul ak kenn ku yàlla sàkk ci détermination waaw nit dina am ambition ñàkk détermination xañ ko lim soxla waaw nit dina sànni bëtam fu sori ni fa laa jëm waaye ñàkk détermination xañ ko yegg fa sëñ Touba daa boole ambition bi ak détermination bi yamu ci ku yàlla sàkk waxanteeg ñool màkk dégg nga bàyyi Moussa Ka du mën a ñàkk ci jotaayu yoonu génn waaw buur yàlla daa di signé jox yoneen ba mu signé gaaña daa di jiital Bàmba li saanu xaal daal di waxanteeg Bàmba lan la yàlla signé mooy lim ni woon rasulullahi ci ñii nga àndal laa bëgg a bokk sëñ Ablaye nga koy wax léegi ahlu badara ko dara te ci ñoom la bëggoon a bokk mu départ tey suba gannaaw suba ahlu badar ni ko ñoo ngi nii dafay jógee samedi rek bët set ahlu badar ñëw boobee la jëkk a gis ahlul badar ba mu xëyee suba dibéer lan ko dar bi muy dem la ko gaa yi dar xanaa bu bëggoon a bu doon koy doyal déedéet yow seetlul dama xam nga sëñ Tuubaa mbiram boo koy setantal sax nag da ngay dof waaye jar naa setantal sëñ Tuubaa te dabbur boo koy def ci mbiram ab dof ngay doon da ngay dof ak a wér rek waaw bërki démb lañ la takkal garaatu xutbu zaman ni la yow yaay représentant di Dieu sur terre xalifatullahi fil ardi yow la nga xam ne bu doon da ngay doyal lu baax da ngay aj say loxo keroog nga naan am naa ndam nga jël sa bët loolu ni ko bëgg naa lu ëpp loolu ñu ne la lan nga ni ñi nga àndal laa bëgg a bokk ci ñoom la ilaha illallah signature baag ya ca xew yëpp xew ba mu am nga wari rek ama bay sa sin ama bay sa sin la mu wari rek ñu ni ko fii nag yaa waxoon yàlla ni ko wajaal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan daamina wajlub lahal xayra dina jàmm di jóge fu nekk di ñëw ci dëkk ëtt bi Touba Mbàkke di ma fekk Touba mina jihaati ci côté yi asitti juróom-benn yi xam nga ñun bu ñuy wax ay jiha fi mu toll dañuy wax kanam ak ginnaaw ndijoor ak càmmoñ déedéet Sëñ Touba dañu boole kaw ak suuf moo tax muy 6 waaw asitti ñun fu mu toll bu ñu lay laaj ay jiha ñun bu ñu lay laaj ay jiha ñun bu ñu nee kanam ginnaaw ndijoor càmmoñ dañuy yaakaar ni jeex na mais Sëñ Touba dañuy jàmm ji dugg Touba nay jóge ci kaw ak suuf ak ndijoor ak càmmoñ ak kanam penk sitti wak fiha anil afati sitti wak fiha anil afati yàlla ni ko yaa waxoon loolu comme da nga garanti lu woon sa sécurité fii garanti naa ko fi lor du la fi fekk te signé nga génnal 13 jours après Korité ak ama bay sa sin ci la Seex Ahmadou Bamba départ sañ ci Mbakke Bari Jolof def fa kori wa jeexal fa kori wa diggi Tabaski tam xarit ca diggiw gàmm wa ca ñeenti fan ya la jógum booba mu waxoon ni xarajtu yowma sabti rabiu safar li xidmatil muxtaari afdalil basar Mbakke Bari Jolof 5 mois la fa def 5 mois kori ga la fa jeexale diggi Tabaski tam xarit ca diggiw gàmm wa te ñeenti fan ya mooy génnam bu njëkk ba
génn bii nga xam ne bi sëñ Daaru Musti yegsee la mooy fajar googu yi mooy 18 safar moo waral xarajtu yowma sabti saamine asar li xidmatil muxtaar yi fii sahri safar mu waxoon ñu nag benn bayit rek sababu sama absence ci Sénégal mooy yàlla daf maa defal daraja joo xamante si nii bu bees ma ko takkalee te lay amut lu ne dinañ ko di ngeen ko dégg. yónnee naa Youssou néeg bi ngay tudd nii mu tëddee woon mu dëggee woon fa xalwa bi. xam naa sa Youssou dina ko xool. waaw foofu yi ci bayti ci Darou Khoudoss. ci jàkkay sëñ Mbàkke Madina ji. jàkk ji sëñ Mbàkke Madina defar. fi la defee woon lantikaaf ji fa la ko njool maa ko fekk. waaye fukki fan ak ñett la sëñ Tubaa ñëw. ca Mbàkke Bari ci ñëw gi nag diggante boobu entre. tam weeru Zawal woowu mu fa ñëw ba weeru safar wi ñu bari fekk nañ ko fa maanaam ci la ko sàmbalaw ba fekkee Jolof ni ko maag yow mënuñoo bokk suuf si loolu tamit am na histoire ndax am na bis mu laaj ko waaw suuf su toll ni Jolof bu dee xajuñ ci maag yow nu ñuy xaj sama der bi xam dañu ko déet Mbàkke bul fàttali ko waaw sàmbalaw bi ñëw na fa sàmbalaw bi nag heureusement si ñun si ñëwul si ñun heureusement ci ñun ba ko fa maam Abdouloo fekke maam Abdouloo fekk gi mu fekk foofa sàmbalaw be di seet si sëñ bi ci Mbàkke Bari Jolof far fa fekk sàmbalaw be di njibbi jaar ca fa ñuy defee tampon yi chef fa ñuy defee kase yi chef de canton ya mu gis fa kaseb sàmbalaw be ñu koy réparé mu jël ko dóor ko ci suufu këyit taqal ko lànkar dóor ko ci suufu këyit bind ca kaw ni gouverneur général yow man Cheikh Ahmadou Bamba man sàmbalaw bi ak Cheikh Ahmadou Bamba na nga xam ne noppi nanu fu ñu la fekk bettunu la loolu moo nu sauvé ñu réclamation la ko nit ñi def nag tem sax ngay gis ku ciy jéema noonu maam Abdouloo waaye damay wax ni ñun danoo war a wutal maam Abdouloo ak màggal ah bon dogoon ko nag demam ngi wolof nasaraan dëkk billaahi ñëpp dem ni daal te moo kalaame waaw néeg baa ngi nii ca Mbàkke Bari Jolof néeg bi dañ koy yeesal ci ndégalul Serigne Cheikh Joreel mi nga xam ne mooy xalifa ba tey dëruñ ko nag waaye ba tey dañu ba tey dëruñ ko meloon noonu lañ ko suuf sa ca borom Touba génne woon rek suuf fa ne ba tey néeg baa ngoog jërëjëf sëñ Modou Mbacke jërëjëf Mbacke néeg baa ngi noonu en 1964 xam nga dëkk bi bi sëñ Touba demee dëkk bi daa géntoon waaw ndax fa la bàyyi maam Thierno Ibrahima Faty ak njaboot ga sëñ Fall bi maam Thierno ñëwee fajar googu fekk muy bàgg rek di laaj ndax Thierno yegg seegul ndax Thierno yegg seegul waaye ku jëm ci lu toll ni lii borom Touba jëm minute bu nekk ka nga yónni woon ngay laaj ndax yegg seegul ragaloo fi nga jëm walaay dëgg la sëñ Touba nee na man ab cantaakoon laa du ma mas a jàmbat katabtu wa inni shakirun lastu zastika du metti ba ngeen dégg ne Ahmadou Bamba ni fu ngeen ma jëm nu ngeen bëgg a def ak man sëñ Touba nee na déedéet damay sant rek lu xew may sant man cantaakoon laa inni shakirun lastu zastika du ngeen dégg mu ko ma jàmbat si nga tubaab bi ku mu fi jële woon ku dul borom Touba waxuma la Ndar waxuma la Kokki jeewal ngay wax ak say mbokk barke Serigne Touba dëgg nga wax de jeewal ngay laaja fan laa jëm waxuma la Kokki waxuma la Louga waxuma la Ndar sëñ Touba rek la nu àndal mu leen di soññ ngir ñu gaaw subaam googu borom Daaru Muxti yegg si maanaam mu mel ni ku ko longu jiit léegi moom Cheikh Ibrahima Faty dox ba mu yàgg sëñ bi taxaw boobu Cheikh Ibrahima Faty koy nettali mu ni ret ne ko Thierno dara matuma nettali Thierno bu ma yàggal maanaam boobu sëñ Tuubaa yàkkamti naa dem moom Thierno bu ma yàggal Thierno dara matuma nettali Thierno Cheikh Ibrahima Faty wuyu ko mu ne ko bi ngay wax ak lappatoo bi xorondoom yi doon dox sa diggante tànk yi maa ngi leen di seen Thierno ñu daal di dox tuuti jub buntu kër gi sëñ Tuubaa freiné tudd yàlla ci kaw Cheikh Ibrahima Faty gestu ko mu ne ko Thierno sa borom xamal na ma dugg ci sama kër gi xaraam na ci sama jëmm Cheikh Ibrahima Faty taxaw sëñ Tuubaa mel ni ku nar a dogi yoon wi mu dugg takk Abdullahi génn tolloog moom ni ko bismillah sëñ bi génni gees muy fas wi mu dugal tànkam ci diggalu fas wi njibbi ci kaw fas wi mu dox ay jéego mu téye biir noonu bi ni ko ana Mouhamadou Moustapha ak Mamadou Fadilou Cheikh Ibrahima Faty daw jëli sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou Mbacké
mu teg loxoom yi ci seen bopp ya ñaanal leen ne leen dénk naa leen yàlla dénk naa leen rasulullah dénk naa leen seen bàyyi Cerno waaw léeg-léeg nga gis na koo xam ni dénk naa leen seen bàyyi Cerno ji da koy woyofal déedéet Sëñ Tuubaa bu ko waxul it jëf na ko Cerno la ko wax Cerno bu ko waxul sax da koo jëf kan la leen bàyyee fii kaw suuf si kan la leen bàyyee bu waxul ni dénk naa leen seen bàyyi Cerno da koo jëf def na lu gën a garaaw wax kon bu leen bàyyee déedéet ba Youssou boo xoolee image yi ma la yónnee am na ci bu am ay feles yu bari feles googee ca guy googee foofee bërëb boobu noonu foofu la sëriñ bi toogoon lii sëñ Saliou Samb di wax foofee la ko waxee woon bismillah dénk naa leen yàlla dénk naa leen yonent bi dénk naa leen seen bàyyi Cerno maam Cerno jàpp leen di dox am lu sëñ Tubaa laaj ko mu bàyyi leen dugg ñukku box ko di indil sëñ Tubaa sëñ Fallu Mbàkke nee na bi maam Cerno di ñukku di jëm ci sëñ Tubaa di ko joxe loolu mu sëñ bi laaj ko naan mook sëñ Mor Mustafaa naan wala Baye Ibrahima ngay daw Baye Ibrahima ngay daw maam Cerno ñëw jox sëñ Tubaa mu doxal téye birno bi ko Cerno bu nu saalañ Cerno Cheikh Ibra Faty yi mu ne ko nanu jàng nanu yaru Cerno ñaar yooyu bu ci benn naree ñàkk nan yaru daal di doxal jéggi yoon bi jullee fay naa ngi melax puus keroog la dajeek tubaab bi keroog lañu xam ni mbubbi góor yépp mel ni mbubb lañ ko waroon a dagg solal ko kenn ñi ci des yépp sol mbubbi jigéen waaw bu ñu ni woon ku kaala wooti dem maa yomba góor ñépp musóoru tey raamal Bamba dajeek tubaab bi ñëw jeewal jëflante fa ak tubaab bi ci bis boobu lu jaroon loo xam ne Sëñ Tuubaa jeewal rek la amee ndam moo tax mu ne billaahi faaraxtu nasaara jéewali wa gayrihi qatan bila tanawuli jeewal rek Sëñ Tuubaa am na ndam ndax mbooloo bi mu dajeel ku daje woon ak ñoom te doo borom Tuubaa boo yegsee liñ la njëkk a wax waaw nga ciy teg ak nu ngeen ko bëggee fu ngeen ko bëggee booba nit ku ñuul du xoolub tubaab waxuma laa di dëgëranteeg moom bopp Cheikh Ahmadou Bamba fu mu mas a wàcc nag nee na yàlla bi muy lal jënd bi jaamoo ko tax jaamu ko rek a tax nee na ma wàcc jeewal jaamu yàlla julli ñaari rakka gawar gi wàcc ci descente bi pënd bi jóg bi pënd bi wóoree ba ñu gisee nee na lëkk rek ànd ak ki koy làppatoo ñëw ni ma ñetti directif moo am nga jóg nu dem mbaa ma yeew la yóbbu mbaa ma yóbbu sëb néew Sëñ Tuubaa ni ko nee na moom loolu ma sama kilifa jox ndigal Sëñ Tuubaa ni tekk ba yàgg ni ko nee ko ki may jox ndigal man Ahmadou Bamba nee na fii laay fanaan waaw Sëñ Tuubaa dajee dool ni booba jant baa ngi fii nee na ba may jàppal farata lañ ni nan ma songu yóbbu ma ci seen doole biñ ma jubee fekk may massa ñu seen sama maaru ja daanu lu mel ni mbir fereen ba ca ëllëg sa ci dimanche nee na maa leen yeeloo xam nga dégg Baye Moussa Kanaan keroog la daam riñaane baari fajari gaaw ba maal abraari dajeek tubaab ba daal di yendu jeewal fanaan fa mbóot yërëy na duñ ko siiwal bi muy ñëw Mbàkke Bari Jolof sëñ Mbàkke Buso la bàyyi Touba pour bañ gaañu yegg si sëñ Touba leen rek la daan digle lu ñu ko dul defal mooy bu ma fi kenn fekk waaw wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri zan nafan bila dara kii ñu wane léegi mooy Serigne Cheikh bërëb baa ngi noonu feles baa ngi noonu di jàll sëñ Youssou mi ngi nii fii la toogoon waxtaan ak loolu waaye xam nga waxtaan wi sëñ Saliou fii li ma ci neex bi ko sëñ Fallou nettali Youssou am na vidéo sax bu sëñ Fallou nettalee loolu boo xam ne moo ko waxal boppam moom Cheikh Mouhamadou Fadal vidéo bu ñu ko mënee am sax son bi mu jóg mi ngi noonu fii son bi yëkkatil ñu son bi léegi ñu déglu li sëñ Saliou di wax sëñ Fallou ko wax yëkkatil mu woo ma sëñ Moustapha ñun ñaar boo noo fa nekk ci di gone fekk ci penc ma am na foofu garab goo xam ne sax garab bu gudd gudd dañ ko gor léegi waaw wan nañ ñu ko foofu lañ taxawal boobu fa taxawal fas fa ñu ci doon di war dañu woon ñëw ci wetam waaw ñaan ci ñaari bopp dénk na leen yàlla maa ngi dem waaw mu ngi noonu xam nga lu ci neex mooy bi mu nee maag sa mag ju baax ji fii lañ toog mu yëg ca façon ñu di ko xool ba gisatuñ ko xam nga am sax njaboot ñu toll noonu loolu ci image lu ñëwantalu la lu ñëwantalu la bu fekkoon nit la waaw bu fekkoon moom borom Tuubaa nit la loolu lu ñëwantalu la am sax njaboot am lu ne ci yow nga bëgg koo def ci ñoom noppeegoo ci ndax baasin ba yaasin moo leen ko jàngal ñaar ñii ak sëñ Omar Mbàkke gelongal sëñ Tuubaa leen dalal baasin ba yaasin
waaye ngay tàggoog ñoom te li nga bëgg a def ci ñoom noppeegu ci saayir waaye xam nga ni ki ko ni diggante jàng ak yaru bu ci benn naree ñàkk nan yaru mooy jàng moom mën naa leen koo roof kooku lu mu bëgg a def ko dëgg la lu mu bëgg yàlla fekk ko ci Sëñ Tuubaa lu mu bëggal nit yàlla fekk ko ci bu ko neexoon lépp lu war a jàng ñoom ci minute mu def ko ci ñoom ndax bañ ko fekkee gànnaar ñoom ñaar kat te mu jënd téere yu bari dañ leen fab leen yóbbu leen ca dal ba benn bu ci ne xaraf bu njëkk ci ndijoor ba ci bi mujj ci càmmoñ ne ci seen bët dal gaaw a mokkal geeg bañ a fàtte gi maa ko téye maa ko gàddu maa la ko wax moo tax sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ñoo raw ci réew mi dëgg la Mbàkke Bari nag xam naa su ma avancé damay daal di dugg ci yoonu géej gi waaw mais dama bëgg a des Mbàkke Bari tuuti parce que dafa waxoon Cheikh Ibra Faty bu fi mënee ne baax na bu fi mënee ne waaw boo fi mënee des waaw ci jàngaleeg yar téye njaboot gi baax na waaye bu fekkee ni xat na fu mu teeye rek defee ko fa xam nga Mbàkke Bari da sëñ bi daa jàll rek ñu lakk lu ko daanaka waaw yàggul dara rek ñu lakk ko Ceerno lakkaat ñu lakkaat maam Ceerno est-ce que xam nga ne da doon wër fu mu dëkk ñu lakk ko fu mu dëkk njaboot Sëñ Tuubaa gi dañ ko daa lakk waaw exil ku ko nettali te tuddoo borom daaru xamoo dara yoonu géej gi ku ko nettali te tuddoo borom daaru xamoo dara sëñ Daaru Musti la fi Sëñ Tuubaa bàyyi muy dëkk ñuy lakk fu mu dëkk njabootu borom Tuubaa gi ñu lakk ko mu lakkaat ko bërës na am sàq lal ciy mbàjji tëral doomi borom Tuubaa yi taxaw ci biti bu bët set waaw borom Daaru Muxti am sàq mu ñu vidé dugub ji nekk fa maam Ceerno bërës na ko lal ci mbàjji dugal njabootu borom Tuubaa gi ci biir ñu fanaan moom mu taxaw ci buntu wéeru ci buntu sàq mi lu ne daj na ko dëgg la feebar bi mu ñëwee borom Daaru Musti bi sëñ Mouhamadou Yee Daalim borom Tuubaa wàccee liggéey wax nañ ne Baye Moussa Ka sax maa ngi tuub ci waxin wi waaye Baye Moussa Ka dañ ni keroog la Cerno masa jooy ci dunya lu garaaw daa xew foofu mooy Cheikh Ibra Faty dafa jox yàlla garanti boppam ak waajuram ak sëñ Modou Awa Balla waaw kooko bëgg sëñ Tuubaa dani ko bu ma naree laaxaan borom Tuubaa doomam yi mu ñëw fii ma naan ko fii mooy xabrub kii fii mooy xabrub kii fii mooy xabrub kii yàlla na nga jël sama ndey soxna Faty sa mbaa nga jël Modou Awa Balla may door a am may ma jot a am dëgg la mais nag gannaaw bi nga baal ma foofu Mbàkke Bari laa bëggul génn rek parce que Mbàkke Bari nga ma laajoon yii yëpp nag ci li gaaw Mbàkke Bari yi la waaye dëkk bi dafa gent waaw ndax tuxu yooyu te bi sëñ Tuubaa ñëwaatee taxul foofu dekkiwaat Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moo ko dekkal en 1964 63 la ubbi jumaa ji 64 mu dekkali Mbàkke Bari Jolof na mu ko tegtalee sëñ Cheikh Coro way juru sëñ Cheikh Jorel di doomi sëñ Cheikh Afsatu ma nga xam ni dañuy wax ni moom ak sëñ Balla Coro ñooy ñaar ñi sëñ Mbacké moo rant seli mujj gis ci ay doom gannaawam la sëñ Massamba Mbacké feeñ dëgg la sëñ Cheikh Coro la sëñ Fallu wax ni boo dogee yoon wa na nga dox nangami jéego boo gësee da nga daj benn borno ca jàkkay borom Tuubaa ji la bokk boo doxaatee nangami jéego ci sa wetu càmmoñ da nga jot benn borno ci jàkkay borom Tuubaa ji la bokk sëñ Cheikh Coro way jur sëñ Cheikh Jorel mii wan ko kat koñ yi sëñ Cheikh Coro def noonu mu ne ko boo jógee ci jàkka ji doxal janoog kër gi boo tegee nangami jéego na nga puus borne boobu mooy borne bu néegu sëñ Tuubaa bi dëgg la macha allah jërëjëf sëñ Saliou ñëwal nga ñu ci départ bi ak dikk gi wan nañ البدن سهت لي رب البرية البدن bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabati ajmain nuyuwaat nañu leen ziyaare leen ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te wér dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne ni moom la ñu àndandoo ak yéen muy guddi safar fii ba fukki fan yaag juróom-ñett Touba TV fas yéene di wettali konte ak yéen ci guddi gu nekk waxtaani Serigne Touba Xaadimu Rasuul am ay gan yu mag waaye invité ay jànkatu xasida fas yéene wettali konte ak yéen waaye nag di rappeler ak di fàttali bis bi nga xam ne nii mooy bis bu mag bi ñëpp dëgmal mooy bis bi nga xam ne ni sunu jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul
moom la ñu jagleel nun muy sunu jaayante sunu digganteeg moom ndax li tax muy jaayante mooy lam ca gàcc moo kawe mooy koo xam ne sa mbég sama mbég la te ñun ñëpp xam nañu ne mbégum sëriñ bi rek la ñuy gëstu la ñuy xeeñtu waxtu wu ñu xëyee ba ñuy tëdd ci lal yàlla na sama borom yàggal fi Cheikh Mamadou Muntaxa ziyaare jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay ñaanal ko baax sama borom kàttanal ko dooleel ko wéral ko may ko mu yeggale li mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba dellusiwaat nañu ak yéen nag ci guddi gi niñ leen ko waxee woon démb tàmbaliroon nañ ko ci jataay bu am solo ñëwaat nañ tey ci ñaareelu numéro bi fas yéene wettali konte ak sunu co-animatrice muy soxna Maam Jaara Bichri ñoo am mbégte bu baax a baax ci di jàkkaarloog moom ci jataay bi soxna Jaara ñu ngi lay nuyu. tahiyatul islam bi tahiyatul muridiya ala wahiya asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñaam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci ziar ba nuyoo bi Cheikh Mamadul Muntaxal Basir xalifatu am di muridiya di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi wéral ko bu baax a baax di ziar ummatu islam gépp waaye di ziar mag ñu baax ñi nga xamante ni moom lañ bokkal plateau bi ak suñu gan gu tedd gi muy sëñ Fallou Tine sëñaam ñu ngi lay bëggee bu baax a baax macha allah tey sama nuyoo dama koy teg ci loxol Cheikh Mamadou Mourtada ziar ko bu baax a baax mu tasaareel ma ko waa kër ga yëpp tudd nga ko léegi sunu gan yi nu am tey démb ñu tàmbali woon beneen jataay tey ñu war koo yeggale tey nag fa nu jëm mooy plateau boo xam ne nii ñi nga xam ne ni ñoo ko sàkku ci télévision bi jënd ko mooy Mbacke Bari Jolof le 10 août 1895 mooy arrestation Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak jeewal ñuy nuyu njabootu Serigne Cheikh Absa gépp ak njabootu Serigne Cheikh Ndiorel gépp ak njabootu Serigne mboolem ñi nga xam ne ñi ngi foofee ca Mbacke Bari ñëpp ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax sëñ Cheikh Thioro njabootu sëñ Cheikh Thioro gépp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax danañ ci ñëw léegi ci jaatal bala ñoo nuyu Serigne Abdoulaye Diop Bichri di ko ziyaare baax di am ci moom mbégte ci jàkkaarloo ak moom gis ngeen waxtaan bi démb niveau bi nga xam ne ni fa la yegg ak it murid yi mbég mi nga xam ne ni bég nañ ko ci waaye ñu feggoog Serigne Saliou Samb moom Serigne Touba Khadim Rasoul moom itam ñu am mbég ci moom mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne ni démb doore nañ ko liggéey bi mu am solo loolu te yaakaar naa ne bu ñu jàkkaarloo ak jànkatu borom jumaa ji danañu am plateau spécial boo xam ne ni dana kawe njort waaye balaa boobu rek dañuy daal di daw ndax xam ngeen ne sunu partenaires yi danañ ci ñëw léegi ku ci mel ni Promobile mi nga xam ne ni guddi gu nekk mooy maye paas ci li nga xam ne ni mooy guddi safar ndax loo commentaire wax jërëjëfe sëñ Touba booleeg sa numéro Promobile dañ lay may paasu màggal tey nag damay joxe paasu màggal ba noppi joxe ticket bus climatisé boo xam ne ni ticket bi moo lay yóbbu Touba moo lay jëlewaat Touba indiwaat la ci Ndakaaru loolu nag Promobile mi nga xam ne ni mooy seen puce bi jàppandi lool te yaxanal seen poste moo leen ko defal ci màggal gi ngir léppam sëñ Touba la ndax ki ko moom léppam sëriñ Touba la danañ ci ñëw léegi Promobilière naka noonu seen société immobilière bi nga xam ne ni du jug ci di dabu askan wi ak di dabu li nga xam ne ni moom la fa seen doole toll loolu incha allahu taala moom it moom la ñuy wéttalikoo ci biir liggéey bi balaa boobu dañuy àndandoo ak sëñ Youssou sëñ Mañaan waaye di ziare suñu directeur général Serigne Pape Diène Ndiaye di ko ñaanal sama borom defal ko tawféex sëñ Fodé Wagé ak di nuyu baax Serigne Djili Abdoul Khadir Ba Majalis sëñ Youssou sëñ Pape Omar sëñ Mañaan ni ñuy def mooy dañuy àndandoo ak yéen ci safar international ak Cheikh Ahmadou Bamba Mboup foofee ca Espagne wala ca France moo xam fu mu ci féete rek ñu ziyaare ko bu baax a baax nuyu waa Europe gépp ñu àndandoo teewlu élément bi del siwaat ci plateau bi safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun jarujoo ila xawmi saadatana wal takfina